ah xoolal kii fan lay dugg ñu naan déedéet ma ne kii laa ne fan lay dugg ñu naan déedéet ah lii moo dégg Baye Fall sëñ bi waaye yow fi ne kaddu yu sell yi jëf yu baax yi nga ni fee léegi yow kaddu yu yéeme yeeg yooyu nga ni kii daa bàyyi déedéet yooyu yëpp ak ay yu bari sax dugal nañ ci yu bari sëñ bi yu bëree bari yoo xam ne dégg naa ko wax lu doy waar ñaari tuuma yu rëy yoo xam ne tuumaal nañ ko ñu màgg ci yoonu murit benn bi Cheikh Ibrahima Fall mu tedd mi lañ ko tuumaal bi ci des maam Cheikh Issa Diène lañ ko tuumaal ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall te kat ki ma dégg muy wax li ab sëriñ la woon boo xam ne dafa ami taalube maa ko dégg ci sëriñ bu yori taalube mu ni Cheikh Ibrahima Fall dafa xamoon ni mujjug jamono gone yi mooy gi dana bari lool te bëggul kenn am jafe-jafe mu yónnee pañeb guro ca marché ba pañeb guro bi dikkee mu ne maye naa ñëpp astafurlah ak a siiw wax jooju ak a siiw amut sëñ bi ku sëñ Tuubaa yar koo xam ne sëñ Tuubaa ko defar biiram defar biitam kooku dana wax lool nga xam ni kon maanaam murit bu góor wala du ma ne sax murit bu góor maa ngi jégalu ci lool ku góor daal foo wéete ku jigéen rek mën nga cee ne te dara du la ci fekk ndax mayee na ñëpp ah waaye sëñ bi loolu du diine sëñ bi loolu Cheikh Ibrahima weesu na foofu te dafa siiw ci sunu yoon wi li may wax nii ay xeetu xisa yu kenn xamul fu mu jógee lañ la fiy dugalal wax ni maam Cheikh Issa Diène it bu mel noonu lañ ko waxal ñu ne moom it dafa xamoon ne taalibe yi mu jóg jamono da ciy am ñoo xam ne dañuy mën a wax lu dul dëgg mu ne yenu naa fen yëpp non maanaam yooyu amut sëñ bi ñooñu duñu favoriser ak jubadi la sëñ Tuubaa nekkoon ca la ñuy ne fi ne lu ne ngay dégg fi dem nañoo dem ba mbalax mu métti mi tëgg beeg kii fekk mi góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo dem ba mel ni yoon bi te bokku ci nag sëñ bi du lislaam sëñ bi kenn mënu koo daganal amul kenn laa wax ku leen indil benn téere boo waxee léeg-léeg ñu naan laan yonent bi ba muy ñëw Màkka dañ ko doon tëggal ak di ki loolu booba lislaam taxawu guddi ah booba dañ leen a xatal biir Màkka xajuñu fa doon lim bu tuuti daw di làqatu ji nga xam ne sart yëpp ñëwagul waaye ginnaaw ba kenn xalaatu koo def sëñ bi loolu ci jaahiliya la bokkoon ah faaw ñu jéem koo rafetal jekk-jekkal ba mën ko lislaam lu ci bokkut lu ne bokkut ci yoonu murit loolu nañ ko xam bi ci des mooy kan moo di murit kan moo di murit sëñ Tuubaa nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada nee na ab murit mooy koo xam ne xool na adduna ak li ci biiram bëggu fi dara utu fi dara sàkku fi dara xemme mu fi dara lu dul jëmmi yàlla ji ngërëmam rek lay sàkku sëñ Tuubaa nee na kii moo di murit kon képp koo xam ne bëgg nga leneen lu dul sëñ Tuubaa ah kon xoolaatal sa bopp ndax sëñ Tuubaa mi woote murit gi kat nee na kii moo di murit waaye fi ne dem nañoo dem ba jàpp ni murit moom ci mbubb yi la ne waaw wala ci maxtume yi wala ci kaale yi wala dàll yu njool yi jàpp nañu ni léegi loolu mooy murit gi te fekk maanaam yére yi moom sëñ bi yére yi sëñ bi boo amee sa 100 euros dem ci tailleur bu xarala ba mu jëndal la ci mbasin yi bu la ko jàppalee ba bàyyi da nga xam ni kon ak murit kon ka gën a bon ci àdduna mën naa xëy rek ginnaaw am na xaalis rek doonub saadix bu doon ci yére yi kese la ku sol ci yére yi rek ñu ne am murit saadix nga sëñ bi kon fi ne yéefar ba gën a doon mën naa xëy ñun ñëpp mu gën noo doonub saadix mbir yi du yooyu mbir yi du yére yi du yi nuy wax de nit mi ci xol bi lay bàyyi ko bu sëriñ bi saxee ci sa xol ba boole woo ko fa kenn léegi nag lu fi foofa lay bàyyeekoo nag di génn waaye du caagi ni ci biti lay bàyyeekoo di dugg ci biir déedéet du yooyu sallallahu alayhi wa sallam daf ni woon abgadu nnaasi ila llahi man kaana sawbaahu xayran min amalihi an takunu siyaabahu ka siyaabal anbiyaai wa amaluhu amalal jabbaarina nee na ki yàlla gën a bañ ci nit ñi mooy ki nga xam ne nii ak colom moo gën jëmmam nee na ki yàlla gën a bañ ci àdduna ban la jot jot na kii yàlla damaa war a dem sabadel nii mooy ñii ma jël si nii ki yàlla gën a bañ ci nit ñi mooy ki nga xam ne ak colom moo gën jëmmam
ñu ne yonent bi kookoy kan mu ne mooy ki nga xam ne bu soloo day solo comme yonent bi soli yonent yi ba pare jëfam nag doon jëfi kàccoor te da aka bari dama diggul tubaab waaye baat boobu ñuy wax naan l'apparence souvent trompeuse dëgg la wallahi borom pantalon jiina ngi la romb nga yaakaar ni nitu àdduna la fekk nitu yàlla la waaw nit a ngi sol yére yii mu romb la nga yaakaar ni kii nitu yàlla fekk wëyu la sëñ Tuubaa nee na bari na koo xam ni boo ko tuddee faccatu àdduna la sax ñëpp ni la xam naa ko ngir siiw gi mu siiw te kooko goloo ko gën ci suñu borom bari na tey jii ku nu sukk ci bàmmeelam di ko ziyaar ak defa ñaan te fekk kooka nga sawar mbir yi du ci biti ñun dañoo juum gu metti ñun dañoo juum erreur lañ def de xam nga luy erreur bi bu ma doon misaal sax juum bu mel nii juum te benn juum dafa mel ni ku amoon gan gi war aw fas mu jël fas wa yóbbu ko ci biir saal bi jox ko gato yi muy lekk ak njarmeeg yooyu gan gi nga xam ne moo ko dikkaloon nag mu yóbbu ko ca taatu garab yeew ko fa bu mu dëgër jox ko ngooñ mi muy lekk njuumte gu mel nii lañ def ku waroon a dem ci saal bi kan moo waroon a dem ci saal bi gan gi ku waroon a dem ca taatu garab ga léegi nag fas wala yóbbu ci saal ba yóbbu gan gi yeew ko ci taatu garab ga loolooy lan nit day faatu ñu laa diw de génn na àdduna